leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy do rek moralité candidat élection présidentielle yi ki nga xamante ne daal moom mooy Elimane Pouye daal dina ci indi ay témoignages nag ci personnage kii di Bassirou Diomaye Faye ma nga xamante ne rek nekkoon na impôt et domaine moom président Diomaye Faye nag ba ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Elimane Pouye daal dina koy seedeel ne na nag nekkul ne nag instant bi fi ko yàlla teg moo tax mu yëkkati yenn kàddu yi di ko wax ne na nag mu ngi koy seedal ci kanamu yàlla nekkul bëti kanamam moo tax nag mu yëkkati yooyu le kàddu ne na kii di Bassirou Diomaye Faye bokk na ci nit yu gën a dëggu ci biir Sénégal ndax di rëpp juróom-ñaari at yi nga xamante ne rek daal dina koy liggéey def carrière am ci 2007 jàpp 2014 gi nga xamante ne nekkoon na inspecteur nekk vérificateur ñu joxoon ko lépp loo xamante ne rek contrôle la ci wàllu fiscal muy liggéey nag ci secteur entreprise yu gën a am doole ci biir réew mi ne na nag moom ci jëmi boppam nekkul ne dafa matal lii di am mission nag waaye nag nekk na koo xamante ne rek lii di professionnalisme da koo am maanaam daal xarañte dëgg rek la daal di am ci liggéeyam ndax moom ci jëmi boppam mosul jéem a xalaat sax wala muy def ger ñeel nag ca boobulee bërëb naam position bi nga xamante ne ci la nekk di liggéey nag mën na ko may muy corrompre am na occasion yu bëri yoo xamante ne rek mën na ko def waaye nag ci dirub juróom-ñaari at yi nga xamante ne daal def na ko ca carrière am ci 2014 jàpp 2017 nekk na koo xamante ne rek nekk na chef de bureau boo xamante ne nekk na fa direction de législation chargée d'une part di valider lépp loo xamante ne demande la wala remboursement ak wàññi impôt mbir mu nu mel nag liggéey na ci nag liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la nee na nag dossier am ci jëmi boppam ñeel wàllu fiscal wala wàllu administratif juridictionnel moom ci boppam musta taayal ci défendre nag intérêt état waaye moom ci jëmi boppam rek lépp loo xamante ne ger la rek doxul ci waxul ci nee na nag ñaari situation yu nu mel bi ci njëkk nag nekk na koo xam ne ku oyof la ku laa biir beneen bi ci topp naam ni mu doonee xale nekk fonctionnaire lenn rek moom moo ko ñor mooy réalisation sociale ñoŋ ci kanam naam sax opposant la ca wet ga waaye lu ko yitteel du lenn rek lu doon nag liggéey bu baax liggéey bu dëggu liggéey bu am solo ne nag ci atum 2016 ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko bu ñuy waajal nag procédure pour radier ko fa mu nekkoon dafa lancé woon appel kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek moom moo ko waroon a wuutu mu nekk nag ñaareelu victime boo xamante ne rek état bu Sénégal ci jëmmi boppam rek daal dina koy def ndax gannaaw bu mu sàkkoo woon rek ñu wan ko li nga xamante ne moom mooy procédure fiscale bi nga xamante ne dañ cee laale information bu nu am ne na nag kii di Bassirou Diomaye Faye dafa daal di rek reetaan ne bën naga ni état bu Sénégal enquête yi nga xamante ne doon na ko am ñu ngi koy xaarandi ne nag ci atum 2022 laataa muy jógee ko nag ca bopp syndicat des impôts kii di Bassirou Diomaye Faye nekkoon na koo xamante ne rek dafa sàkk woon ñi daal di def ab rapport boo xam ne nag dañ koy wane ci bopp askan wi maanaam rapport public lay doon ñeel nag anam bi nga xamante ne mu ngi ko doon gérer wàllu koppar ya ak lépp loo xamante ne rek foncier la ci ab débat boo xamante ne rek amoon na écart bu yàgg ne na nag naam séjour bi nga xamante ne rek dal nañ ko koy def maanaam daal tëj bi nga xamante ne tëj nañ ko te dara nekkul ci dëgg ki nga xamante ne daal moom mooy Bassirou Diomaye Faye bu doon wax ci moom dina ko tëkkale ak yonent yàlla Youssouf mi nga xamante ne rek nekkoon na koo xamante ne daal ku jub la ku dëggu la mbir mu nu mel noonu rek lay gis nag ci xarxaramu kii di Bassirou Diomaye Faye ne na kii di Bassirou Diomaye Faye histoire bu nu mel nag yal na ko dund comme na ko Youssouf dunduwee ba naaw bu ñu ko tëjee taqal ko mujj génnee ko te yàlla yégal ko ci kaw ne na daal mbir mu nu mel yal na daal kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek fausse accusation ci la ñu ko jàppee te mu nekk koo xamante ne ku gën a dëggu la ci biir Sénégal di kaddu yu seede yoo xam ne kii di Elimane Pouye daal dina koy def ci kanamu kii di Bassirou Diomaye Faye dina ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.